ñu jógee ci weeri koor première sortiem mu teg ko ci caaku ca yoon loolu bu doon lu ñuy jaay yéen mënu leen kaa jënd am ko ta xamoo ko nag ñàkk ko ta xam ko moo ko gën kon nag yàlla ngeen xam li ngeen am man nag bëgg gi ma leen bëgg moo tax ma bëgg leen a xamal li ngeen am ndokk nag ma ngeen ko xamee kon ñu ngi ziyaare waa Caaxo yëpp gannaaw bañ ziyaare xalifa bi di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér képp ku koy xaar yàlla na xaddi képp ku ko bëgg suul yàlla na la suul ci barke Cheikh Tidiane suñ sag la suñ tiitar la suñ dëgërwaay la kon sëriñ bi ñu ngi la koy ñaanal boo ñu gisee ak boo ñu gisut boo ñu yëgee ak boo ñu yëgut tëbbat bu set yaag ñuy yëg fag ñuy yëgee ñun mënuñ la faa yëgee fag ñuy gisee ñun mënuñ la faa gisee kon ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel di la ñaanal yàlla yiw àddina ak yiw àllaaxira di la ñaanal yàlla xaatamatul husna hayatan tayyibatan di la ñaanal yàlla lépp loo ñaan yàlla na ko yàlla nangu te loolu yàlla def na ko maa ngi ziyaara sama sëriñ daara di Mbay Jeey di ziyaara waa Caaxo yëpp di ziyaara waa Tayba Mbayeen awaa man maa ne woon naa sàkku yëkkati kàddu nuyoo far nag ñu jox ma kàddu ñeseen lottu naa nag yëkkati kàddu ñeseen waaye kan naa am naa ndigalal borom ñeseen bu ma ko lottee dinaa ko def bu ma ko lottu dinaa ko def kon ñu ngi leen di ziyaara ñeseen ñëpp ak leen di ziyaara di leen wax na tey ñeseen mooy Caaxo Caaxo mooy ñeseen waaye ñeseen mooy Tayba Tayba mooy Caaxo kon bu ngeen jëlee bés bi tuddee ko Tayba Mbayeen tuddee wu leen ko Tayba Mbayeen ñeseen ngeen ko tuddee parce que du Tayba ñeseen la kon li ngeen def xamu leen ko kon ñu ngi leen ziyaara bu baax di ziyaara sama mag sama xarit sama soppe di Alaaji Zeynabu Ñas mi di ki ñàkk ki ñaan du ku baax man de bu ma ko doon def ni moom laay mel waaye nag yàlla moo xool li ko neex ci maa tayam gi mu def waaye bu ma ko doon def ni moom laay mel waaye bëgg naa mel ni moom de man de moo ma gën ñàkk kañaan weesu wut bañ na kàddu ñeseen mun a jox leen ko bay daam loolu ñàkk kañaan lag moo ko mën ñu bari mënuñ ko joxe cër kilifa ñu bari mënuñ ko joxe kon tey boo jëlee cër bi jox ma ko ñes yàlla na la yàlla jox li nga moom ci ñeseen ci barkeeb xalifa bii nga dendal di ziyaara sa mag waaye man damay wax ne Mouhamed du sama mag man maa ko wax maa ngi ziyaara sa mag waaye di ziyaara sama baay man sama baay la di ko ndokkeel ci weer wi ñu jógee boo demee nga nuyul ma ko ziyaaraal ma ko ndokkeel ma ko na ko teraanga ci ma defal ci koor gi yëpp gis naa ñu ngi lay ñaanal yàlla nga yegg yàlla na la yàlla xàllal saw yoon nga yegg ba ci maqaama maam Alaaji Abdoulaye Niass ba nga toog si ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm say rakk yëpp di doomi xalifa bi waaye di sa rakk Alaaji Omar di ñëw nag ci sama xarit ci sama soppe ngeen may ma ko muy Cheikh Bachir Cissé Cheikh Bachir Cissé maa ngi lay ziyaara di la ndokkeel maa ngi leen di seedaloo yéen mbooloo mi ngeen seedeel ma ne buñ demee ka ci kanam suñu borom bu ma waxee ak yàlla ngeen seedeel na ma ne kii sama soppe la maa ngi la koy seedaloo sëriñ bi maa ngi la koy seedaloo sëriñ bi maa ngi la koy seedaloo sëriñ bi man nag du ma toppee nit xaalis du ma toppee nit xam-xam du ma toppee nit mën a jàng loo mën a jàng gis naa ku la mën a jàng ku la dàq jàng te jubut Ibnu Mayaaba ku ko jàqoon a jàng bu gisuma ko te moo gën a dëng ñëpp man li may toppee nit ku bëgg Cheikhu Tidiane ku bëgg Cheikhu Tidiane ma bëgg la man Cheikh rek kott dong xaw ma kenn ku du Cheikhu Tidiane te bëgguma xam kenn ku du Cheikhu Tidiane sama buntu ci Cheikhu Tidiane nag maam Khalifa la kon Alaaji Zeynabu nee na jigéen ñi ñu àndal ñoon ñëpp ñu ngi nii toog kon ñu ngi leen di présenté tey ñeseen lépp xalifa bi ñëw na kon xalifa beeg taaw ba caat ñëw na doy na taaw ba caat ñëw na loolu tey nit bëgg na ko amu ko kon nag yéen a ko moom kon nag nañ leen ko jox kon nag da ngeen a yeeyoo yéen waa Caaxo ñu delloo leen njukkal gàmmu gii defalu leen ko seen bopp ñun ngeen ko defal bu ngeen ko gàntaloon ñun ñooy am gàcc bala maa dee ñu ne jamono ji neexut du dëgg jamono ji neex na ba dee keroog ba nawet bi jeexee ba léegi bët bu set mbayeen ni añ nañ reer nañ ndékki nañ lu des liñ bëgg nag mënuñu ko am yàlla moo bind ñëpp te ñëpp gëmuñu ko xanaa yàlla moo amul ñëpp lépp ñun duñu am lépp waaye yéen daayira bi ñu ngi leen di sant góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi laa taxaf wala tahzan inna allaha maana
jàpp leen fi ngeen jàpp mooy jàpp waay bi ku mel ni ku yem ni Alaaji Abdoulaye Niass du waxantu te Alaaji Abdoulaye Niass fukk atam yi mujj yëpp lim doon dénkaane yéen samay taalibe na ngeen topp ci gannaaw xalifa mooy sama taaw mooy sama xalifa ku ko ci topp bu ëllëgee mu jébbal ma la man Alaaji Abdoulaye Niass ma jébbal la Cheikhu Tidiane mu jébbal la yonent bi mu jébbal la yàlla mu topp dugal la àjjana ku ko ci topp xaw ma la xamuma te Alaaji Abdoulaye Niass nag waxam xar-xarab doj la kon nag gàcce ngaalaama yéen waa Caaxo waaye nag nii ngeen mën a mel man Caaxo gii xam naa ko bu baax boo gisee ma njëkkee taxaw ne alhamdulillah penc mii ma taxaw di wax yàgg naa fee taxaw di yalwaan kon tey bu ma fi taxawee yëkkati kàddu ngeen may déglu kon kooku war naa koo sante yàlla waaye ma sante leen ko di leen ñaan ngant nag déenaa xalifa bi sànq ba may ma ndigal bu ngeen ma ko mayee dinaa ko def bu ngeen ma ko mayu dinaa ko def parce que borom ndigal may na ma ko fi ni ña ngi may xaar sa géejaan gàmmo géejaan ga tey la waaye nag bu jinna bëggee Dakar ku yéeg daanu Caaxo xewle ma romb fi Caaxo romb bul jàbbe romb pasi ne damay dem géejaan bu mën a taalibe xalifa laa waxuma dëgg te man lépp lu ma mën a am doon taalibe xalifa moo ma ko gënal kon ngeen gannaaw ba ma yëkkatee kàddu nuyoo présenté sëriñ bi présenté sëriñ waa Ñaseen yëpp li ma leen di xamal la jaayante leen ak moom fekkee ngeen ne buggu leen a ñàkk dara jaayante leen ak waa Ñaseen fekkee ne bëgg leen a ñàkk dara déglu leen te ngeen dégg leen te ngeen jëfee leen gàmmu nag baax na waaye am na lu dàq gàmmu am na lu gën gàmmu mbay neema la na waaye gàmmu gi ñëw imaam Isaas wax si yàlla wax si yonent bi lépp lu mën a jàng indi ko sotti nga déglu ko fii mu génn fële te boo génnee doo ko jëfandikoo kooko gàmmu gi amul njëriñ dee leen déglu liñ leen di wax bu ngeen paree ngeen jëfe ko waaye yow borom conférence bi nag nga baal ma ñaari kàddu dinaa la ko wax alxuraan baax na lool hadis baax na waaye wàcceel niveau bi ba ndaw ji mën laa déglu wàcceel niveau bi dimbaleel xale yi loolu ni dimbalee ndey ak baay du morom lu ngeen mën a topp sëriñ bu ngeen mën a topp te topp leen seen ndey topp leen seen baay xabaa an man sooran si lay mujj wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Baye Dame jërëjëf Niass yal na yàlla guddal saw fan wéral say cër barke yàlla wax dëgg yàlla masha Allah liñ lay waxe matee nga ko wax dëgg yàlla jërëjëf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla bu baax a baax a baax waaw su loolu wéyee bés bi dañ koo jagleel ku mag muy ku rëy di borom xam-xam bu mag di borom dara ju rëy di koo xam ne kilifa la ci gox bi kilifa ci biir diine ji nga xam ne wax dëgg yàlla alquran firi na ko fii ci Caaxo ci xalaatu Babacar Ndiaye ak mag ñam àndatoon Baqara ba minal jinnati wan naas ba Cheikh Modou Khalid firi na ko fii ci Caaxo kon kooku kenn nattabli woon ne borom xam-xam la kenn nattabli woon ne ci waa Ñaseen la bokk. ñu ngi feesal feddalal kóllëre ak yow di la bëggee lool nag di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yaa ngi njaboot bi yëpp parce que yal na yàlla taxawu leen waaye di leen wax ne Taïba Mbayeen moom nit desu fa amee nañ leen cant ngërëmaande goo xam ne wallaahi laa si lottu nañ ci wax ci tudd ko ndax bés bu toll nii ku ko am sa xel am ku daj nga tuddee ko ko njabootam mënuñu leen a fay yàlla lañ leen di baaxee yàlla yàlla fayal ñu leen imam Babacar Ndiaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkee ñu ngi lay ñaanal yàlla yaa waa dëkk bi yëpp dëkk bi moom suñu dëkk bopp la ndax dama fee nekk ci ñaari wàll ñi sant Njaay su may maam lañ ñi sant Mbay su may nijaay lañ ndax man ki jur sama yaay Njaay la sant Koosi la dëkk Koosi ki jur sama maam ba léegi ci wàllu góor ba léegi Koosi la dëkk Mbay la sant moom ñoom nijaay Ibrahima Mbay ñii seen baay ak nijaay Ibrahima Mbay ñoo bokk benn baay kon ñun fii la ñu dëkk suñ dëkk lañ ñëw Seydina Cheikh ca la bokk ñaar fukki at ak benn la am dajal lépp lu waay di dajal Cheikh Islam ca la bokk 21 ans taalif téere Ruhul Adab kon nag isnu daa am solo Seydina Cheikh am na 46 ans soo gis xayru rijaali mam Xalifa keroog ba mu juddoo gis xayru rijaali kon yàlla daa mën a maye waaw kon yàlla moom ay mbiram mu ngi noonu kon isnu daa am solo
Seydina Seex wir doom yi ba mu koy joxeat dafa am ndigal joxu ko doomam joxu ko mbokkam waaye taalibeem la ko jox xaalin xaraasin ba nee na sax secret bu ñu gis muy teree ne te bàyyi ko ci xaalin xaraasin rek wérul bàyyi ko ci man kooku maxaama la kon isnu daa am solo kon sëñ bi nahnu nasiru ala barakatika ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp nag tey ñu war a indi muñ war cee waxtaan gars yi ñu ne dañoo gis ne gars yi dañoo muñadi ba tàngal maccatuñ ko dañ ko yéey di tarxal waaw kon muñ daa am solo te doomu aadama gis fekkee muñoo rek doo fekkee xéwal ku muñ olof yi moom lu mu léebu rek loolu dëgg la kon muñ daa am solo kon loolu ci lañ bëgg a waxtaan dafa yaatu lool nag yonent bi nee na mooy genn wàllu diine wala mooy genn wàllu iman yàlla da koy jël lënkale ko ak sant ñoom ñaar ñoo ànd gis nga bu benn ba ñëwee rek séentul ba ca des bu bee ñëwee séentul ba ca des albalaaya tujlabul xataaya waaye alxataaya tujlabul balaaya yàlla ne fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran lan yaxliba yusrayni husrun wahidun waa balaax loolu lañu wax nakira bu ñëwee ñu bamtu ko xayrul awali mahrifa bu ñëwee ñu bamtu ko aynul awali al husru ak yusru Seex Bas kon ñu xamee ko noonu ñu war a waxtaanee muñ mu mel ni nag guddi na lool te ñu doon déglu du ñun yàlla daa baax def wàccaaxu baax sunu waajur daan fi ñëw doon fi tafsir alquran def ko fi ay yoon ñu jeex àdduna bi jeex Sénégal jeex Saloum ñu ne bii paa nag garaat bi ñu ngi koy takkal Cheikh Mouhamadoul Xaali takkalee ko ci weer wu am daraja muy sawaal di weer woo xam ne Seydina Cheikh ci la génn àdduna di weer woo xam ne soxna Ndey Aysatu ci la ko sang bi takk ne de leen takk jabar ci sawaal sama séet bu xees bii di faqiatun ci laa ko takk moo tax ma ngi daan ko taamu waaye suñ maam Tafsir Mbay ci la génn àdduna fekk na nga génnee ci koor seet wecc ci bàkkaar loo defati rek nga koo sos dëgg-dëgg nag kon weer wi am na solo bis bi am na solo ñu ñëw dajee fekk Seydina Seex nag di xalifaam Léona Niassène yàlla def nag mu doon nu maqaamam maamam yàlla ko fi yàlla yàggal yokk ijaabaam bi barakatil Qur'an moo tax nga deen yi dajee ci bis bi dafa bëri lool kon yàlla yaa def ñu màng ko bi barakatil Qur'an bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi jaala sabra min sifati almuminin wa amara bihi almuminina wassalihina والمرسلين وجعل الصبر من صفاته تعالى بل من أسمائه تعالى ومن اسمه الشكور والصبور قال الله تبارك وتعالى وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ووصف الله سبحانه وتعالى الصابرين بأوصاف كثيرة وسكر الصبر في القرآن في نيف وضبهين موضحا وأضاف أكثر الدرجات والخيرات إلى الصبر وجعلها ثمرة له فقال عث من قائل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وقوله ولنجزين وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقوله أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا وقوله أيضا إنما يوفى الصابرون أجرهم بخير حساب والصلاة والسلام على رسول الخائن سئل رسول عن سنتي فقال المهرفة رأس مالي والحقل أصل ديني والحب أساسي والذوق مركبي وذكر الله أنيسي والثقة كنسي والحسن رفيقي والحلم سلاحي والثغر رداعي وردا خنيمتي والفقر فخري والسهد هفتي واليقين قوتي والصدق سفيهي وطاعة عصبي والجهاد خلقي وقرة عيني في الصلاة وثمرة فؤادي في سكر ربي وخمي لأجل أمتي والثوق إلى ربي
radiyallahu an sahabati ajmain wa radiyallahu an cheikhina abil habasi Muhammad ibnu Muhammad Atijani wa jamihi xulafaihi. mbokk jullit yu tedd yi fi dajee ak yi fi dëkk, kenn ku ne ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, waaye kenn ku ne ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay. di kontaan lool dajeeg jëmm yu tedd, jëmm yu baax, mbaax nekk ci ñoom, jëmbatu ci ñoom, waaye di tiit loolu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo la raw fuuf nga bëgg wax ci seen kanam. yàlla dogal nag waa Caaxo baax lool seet bis bi tuddee ko sunu waay jur, seet waxtaan wi jox ñu ko, ñu di ko wax nag ci kanam ñoo xam ne ñoo ñu raw. ñëwuñ fi pour indi fi xam-xam bu fi nekkut, ñëwuñ fi pour indi fi ay baytu yu fi nekkut, waaye dafay mbir moo xam ne ndigal la. ñu noonu nañ waxtaanee li ñuy tuddee muñ. muñ olof day wax ne ku muñ muuñ. baatab sabru luxatan mooy masdaru sabara yasbiru sabran sabura. baat bi ñu ngi ko jëlee min maddati saadun wa baun wa raun alati tadullu bi asabi wathi luxa ala maani salasa. ba sa njëkk sabru al absu, doomu aadama ji dana la lor ci làmmiñ nga téye sa làmmiñ doo fayu. doomu aadama lor la ci loxo nga téye sa loxo doo fayu te mën a fayu. doomu aadama lor la ci comportement mooy rog bu bon waylun li kulli humazatin lumasa nga téye sa bopp bañ a fayu. kooku kenn la ci sabru. bu ñaareel ba mooy sabru mooy ki seefu mbir. masalan waa ji tooñ na la yaa ko ëpp doole, yaa ko mën a fayu, ba pare nag ndeysaan nga muñ. beneen ba mooy jinsun minal ijaara. masalan xam nga doj bi fi nga ko fekk ngooy fekk, bu la neexee gor ko, bu la neexee dóor ko, loo neex wax ko, waaye mu ne tekk rek. yàlla nee na Muhammad wasbir nafsaka ma lasina yad'una rabbahum bil xaddaati wal asi yuriduuna wajha. ku mën di ñëw indi la lu mën di indi, ñi la xas gëm nii di ñoom Bilaal ñii seen yëre yu xasaw yi amuñ dara, noobulu Quraysh si ñëw naan la ñii dañoo xesaw, nañ la sori ñu toog. yàlla ne ko wala tutridil lasina yad'una rabbahum bil xaddaati wal asi yuriduuna wajha. baatab sabru ñëw na ci ay aayaat ci alquran 103 muy firi joxe. jiim ñett la, xaaf téeméer la. ndeke soo muñee danga am bafar di joxe. 103 mooy jàq. soo jàqee tiit na nga ko saafara muñ. soo ko weddee nga laaj ko Umu Salamata, am na jëkkër joo xam ne foog ne moo gën ci góor ñi. mu fa génn àddina mu dem ca bàmmeel ba di jooy. sang ba fekk fa ne ko soxna si muñal te waxal baat yii, yow yàlla daal yaa ma ko joxoon, yàlla nga wutalal. mu ne ko xanaa waa ji daa xamul li ma dal, xamul ne sang bi la moo tax li ma wax mu wax ma ko, li ma dal fa koo dëllu rek. bi mu xamee na sang bi la nag mu wax baat ya ngir ne naa ko wax ngir ndigalal sang bi, waaye góoma ne ma am ku gën Abu Salamata. yàlla dogal ndeysaan mu dem di tënji ba tënji ma jeex. imam Ousmane yónnee fa milliardaire ba joxe ket ka ko am sekkare ka ba yàlla da ko rusoon mësta gis sàkkaraam jox ko loxo. sang bi yëg ko ne neel soxna si mu téye loxom bu mu jël guru ga. soxna si ne Ousmane de moo gën nag Abu Salamata, ñu ni ma téyeel loxo ba daje pare ya sang bi takk ko. kon kat muñ mooy joxe, muñ mooy faj njàqare. ñu ne ahadis yi nga xam ne wàcc na ci muñ nekk na 48. asaar yi nga xam ne wàcc na ci nekk na 17. alif lam mim ahasiba nnaas an yudraku an yaqulu amana wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibina. xam nga lu xew, gars yi dañoo tuub yi fii di jàpp leen di leen siikam moom xam naa taalib yi xam nañ ko. jël pusa wala jël ay bant di ko jam ci sa diggante wey ak sa yàpp wi. gars yi ñëw ne ko yonent bi nag lii ëpp na nag kaña. mu ne billaahi ngeen a yàkkamti rek, mbir mi dana mat de. am na ci ñu leen jiitu woon ñoo xam ne dañoo jël si leen bañ yàqu. am na ci ñoo xam ne pikk leen jël Sumayya mooy ki njëkk a dee ci islam, jigéen la moo tax ñoo am nga leen ci diine ji. kon nag ngeen a yàkkamti de, waaye mbir mi dana mat de. kon bu leen yàkkamti. am hasibtum an tadxulul janna wala ma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum masathumul basa wa dara wa sursilu hatta yaqulu rasul
wallazina amanu ma wa matee nasrullah yàlla ne alla inna nasrallahi qarib kon muñ fokk mu am sang bi muñ na ba dee ay sahaba muñ nañ ba dee ku bëgg nag dara fekk dafa da ngay muñ jigéen ji buy sëyi ñu ne ko muñal taalibe bay jàngi ñu ne ko muñal ki ñu tooñ ñu ne ko muñal kon muñ baat la boo xam ne minal awail kon nag fokk awaaxir jéem koo def pour ñu am ak may yàlla lépp lu muy fay da koy fay ci ab riim ba mu des muñ moom innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri isaabi kon doomu aadama ji muñ ci lay gañee ay xaajoom muñ mooy nisful iman muñ mooy li nga xam ne ci lay amee ay sàkkuteefam yàlla nee na muñ dana ñëw yàlla tagg ko lool nag wa saabirina fil baasaai wa daraa'i muy naat ju ñu dagg am dahu saabirina fil baasaai wa daraa'i baqara 177 muñ dana ñëw di firi uyu ndigalal yàlla yàlla ne ak ànd ak yàlla yaa ayyuha allazina amanu stahinu bi sabri wa salaati inna allaha maa sabirin baqara aya 153 yàlla waxaat feneen ne wasbiru inna allaha maa sabirina lan faal 46 baatab muñ dana ñëw di firi ixbaar mooy ahlu sabri mooy ma ahlil hasaim yàlla nee na wala man sabara wa xafara inna zalika la min asmil umur soore 46 ba tey muñ dana ñëw di doonaloo borom amaana wa jahalna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru gis nga yàlla diineem ji ku jub la bëgg mu jiitu ko dégg nga kon ku jubul rek bëgguñ nga jiitu ko ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtaduuna borom yaasin habibu najar kon kat yàlla nee na def naa ñi nga xam ne ñoom ñooy muñkat ya ñuy jiite sama diine ji kon koo xam ne mënoo muñ ku la tooñ ci wax nga fayu ku la tooñ ci jëf nga fayu su boobaa yow doo mën a nekk imaam Seydina Aboubacar daa toog ak sang bi benn waaye wax ko wax ju bon Aboubacar noppi fayuwut waaye ji baamtuwaat Aboubacar noppi fayuwut waaye ji baamtuwaat Aboubacar fayu yonent bi jóg mu ne ko sang bi waa ji saaga na ma ñaari yoon nga toog jógoo ma fayee ko benn yoon nga jóg mu ne ko gis nga bi la waa ji saaga nga noppi booba Jibril moo la doon fayeekul léegi nag bi nga xamante nii nag fayeeku nga Jibril daa jóg man tamit ma jóg seytaane toog dama toog ak seytaane kon nag jikko ju tedd mooy nit lebal law xeer nga fay ko mango comme garabu mango gi xam nga xeer nga ko lebal moom fay la mango ba tey yàlla lënkale na muñ ak ay maqaamaatun kasiir képp ku muñ jullit nga képp ku muñ mu'min nga yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu sbiru yéen gaa ñi gëm alquran muñ leen wa saabiroo na ngeen mënante wa rabitu na ngeen fagaru mun la ko axoo daan firi wa rabitu ali imran aya 200 muñ dana ñëw di firi idlaaxul busra li ahli sabri ala al bala bil mashaa'ibi al ayaati dunya yàlla nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuhi wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirina ñooy ñan allasina isa asabatu musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtaduna salawatu min allahi ila ibadihi rahma wa min almalaikati duha wa min almuminina istighfar salaatu bu bàyyi koo ci yàlla jëm ci jaam bi kooku rahma la bu bàyyi koo ci malaaka jëm ci jaam bi istighfar la bu bàyyi koo jaam bi jëm ci yàlla kooku duha la kon moom la yàlla di wax foofu kon yàlla mu ne billaahi danaa leen nattu lu ma leen di nattoo benn muy dee la muy wàññeeku alal toog rek ñu ne naaf ba lakk na toog rek ñu ne oto ba accident na toog rek ñu ne dagg nañ poos ba toog rek ñu ne sàcc yi ñëw nañ këram damay xool nag ndax da nga muñ ndax amul kenn koo xam ne ñëw na indiwaale alal kuy dem doo ko yóbbuwaale yàlla bañ na ko ba ne wa aatu mimma lillahi waxaat fële anfiqoo mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi alal ji dañ ciy uutu sa papa uuti woon ci maam uuti woon ci maam Matar yonent bi ne ne ab dinaar bu tobee ci sa loxo gaawal def ci farata benn mu dem wala nga dem
wala nga dem ba ko fi wala ngeen ànd dem li moom mënta ñàkk benn nga dee ba ko fi ñaata la ñuy miraas seen gannaaw benn nga ñàkk ko ba pare dem nga ñàkk ko te yaa ngi dund mu ngi dund wala yi ñaar ngeen ànd dem agresseur ñëw ree la jël sa alal gannaaw lii mënta ñàkk nag kon fexeel def ci farata soo yéegee soo yéegul xaalis baa ngi naan la defal ci man farata wala ma dem wala nga dem wala nga wëcc mus wala ñu ànd dem wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha te lii yéeme yàlla ndeysaan ñaar rek ko bañal nit ak ginne lu may nit ak ginne micro bii day sàbbaal yàlla day sujjutal yàlla yàlla nag yéen nag xamu leen na nga koy doxalee waaye ñëpp nit ak ginne dong ñoo ñeme yàlla bay bañal yàlla lu dul ñoom ñaar reconnaître na yàlla nangul nañ yàlla yàllaam ji te pourtant ñoom ñoo ëpp xéwal ñëpp waaw yàlla mu ne lépp lu ma bind doomu aadama moo tax ma bind ko ba pare nag ndeysaan yéen ngeen di ma bañal muy micro yeeg lépp lu amul xel garab yi ñëpp nangul nañ ma yéen yéen a ma bañal kon kat jaam bi wax dëgg yàlla war naa toog xoolaat boppam te xam ne yàlla jox na ko gëdd gu mag a mag ndax lu yàlla bind rek moo tax xalaqa lakum maa fil ardi jamihan lu la yàlla wax xalaqa lakum maa fil ardi jamihan li tax nga war a muñ amul benn yonentu lu may yàlla digal na ko muñ yonentu yàlla nu muñ na nattu aw nitam junne at yu manqué juróom fukk gis nga arab su ne sanatu mooy at mu naqadi arab bu ne xaam nag mooy at mu neex yonentu yàlla nu juróom-ñeenti téeméeri atam ak juróom fukki atam yépp daana xadi dañ ko daan jàpp dóor ko dóor ba jàpp ne dee na ñu sànni ci sën ba bu xëyee rek mu ne ayo kaleen jaamu yàlla dañ ko daan jàpp naan mag mii ca mag ñu njëkk ñi la bokkoon dafay waxtu du nit kii dafa yàqu lu ne lañ ko daan wax waaye bu xëyee rek ñëw ne jaamu leen yàlla ba leen yàlla alagee nag juróom fukki at yam dund wala lu ko ëpp moo tax araam tuddee ko xaam mooy at yu neex mu ngi leen di xoo jëm ci yàlla bi mu demee ba yàlla ne ko lan nu'mina min qawmika ilaa man qad aamana ci la leen soog a ñaan yàlla rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka intasarhum yudillu ibadaka wala yuridu ila fajiran kafaara rëcc na ko waaye sang bi ko gën du moromam ba tey bu gaa yi ñëwaan bu daan woote gaa yi di ko reetaan mu ne in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum de kama tasxaruna su ngeen ma reexee tey bu ëllëgee ba ngeen di dee wala ba ngeen di lap bu boobaa sama gaa yi ree leen de xoolal ak lim fi yàgg sama nit ñoo ko gëm ñeent fukki góor ñeent fukki jigéen ñu sañ ci ab dëkk tuddee ko samaaniin dëkk boobu moom mu ñu àdduna bi kon lii rek ko gëm mu amat nag 2300 am ay milliards yu jullit du yeen morom lu tax dafa muñ yonent yàlla Nuux ba mu demee ba yëfee nag métti mu ne fantasir fa fatahnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir yonent yàlla Ibrahim muñ na ci ñett yàlla da koo exeme ci alalam mu at mi keroog lañ ko tuddee xalil ñu exeme ko ci njabootam mu at mi ñu ekkale ci jëmmam mu daal di at mi moo tax Ibrahima moom maqaama bu rëy la xam yàlla nee na Muhammad ittabi millata Ibrahima hanifa Muhammad toppal ma Ibrahima mii nga xam ne diine ji nga xam ne diine yëpp folli na leen mooy diine hanafiya ku ci jaar jullit nga ku ko jullit doo jullit wa man yabtaqi xayra islami diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min al xaasirina yonent yàlla Ibrahima dina xoo ci yàlla ñu di ko xoo ci jaamu weer mu dem ba ci kanam weer wa suux mu ne leen ñi ne sama suñu yàlla ji mooy jant ba suux mu ne ko yàlla bu ma gindiwu danaa réer de kon mu ngi leen di xoo ci yàlla ñoom di ko xoo jaamu ci du ma yàlla luñ mujj mooy tëkk ko Moussa ba Ibrahima xamee ne mi ma du set mu ne ko bàyyi salaamun alayka baxante ak man ak yow doy na sëkk nag waaye nag sa astaghfiru laka rabbiya innahu kaana bi hafiyan donte nag banaa la donte bangama waaye daal du tere dana la jégul yàlla gis nga de falammaa tabayyana annahu aduwwun lillahi tabara'a minhu ba mu demee ba xam ne noonu bi yàlla la nag la set ci ñaanal ko ndax Ibrahima moo dëwaleen papam danaa la ñaanal moo tax nag ba ko yàlla ne hey kii safara la jëm nag kooku la baax a ñaanal kon waaye jur lu mu foor gannaaw dina ci kufru amu droit dem ci bàmmeelam di ko ñaanal en tant que waay jur a ngay dund nag na bona bon bay bonaat ca mees ba la jëm sare année na jox ko paas dañuy teg seen 31 jox ko sa yoon ci lu mu koy defee ba mu des nag benn buntu ndare wa in jahadaka ala an tusrika ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma ndax laa taxata li maxluqin
fii masiyatil xaalix gis nga de waajur yi lu muy bon bon dorage kat la demkatu mees la jaamukatu xërim la du tere bàyyi ga moom sàmmwante ko njureel ga sàmmwante ko bu soxlaa yére xottil ko bu soxlaa dundal ko waaye nag ba mu des nag bëgg laa weddiloo yàlla ne ko fa ñukk nag allahu rasulu aqu an yurdoo in kaanu muminina kon Ibrahima yàlla nattu na ko ci jëmmam mu daal di ko muñ yàlla ndax sànni nañ ko ci safara Ibrahima daal di muñ yàlla ne safara wi nekkal bardan wa salaaman ala Ibrahim ñu ne bu yàlla waxoon bardan te waxut salaaman sedde ba dana ko lor bu yàlla waxutoon ala Ibrahima safara dootul lakk kenn yàlla hakim la bu waxutoon ala Ibrahima safara moom dootul lakk kenn ndekete safara duy lakk ndekete paaka duy dagg ndeket tooke duy rey al asbaabu hendaha la biha lu sewa ngoog waaw ndax nit dugg na ci safara lëkkut kon safara yëpp di mooy lakke nit naan na tooke deewut nit jam nañ ko paaka duggut kon mbir mi du paakaay dagge du safaraay lakke du tookee reyee waaye nag sabab yi ña ngi ca ñoom kon Ibrahim yàlla nattu na ko ci njabootam pa boo xam ne dem nga ba am téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett sa jabar am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent nga taawlu xale bu taawlu lool rafet lool di Ismaïla ay gént rek nii ñuy la sa doom ji rey ko te nee nañ ru'yal anbiya sidqun mu dem di rendi doom ja namu paaka ba mu tëx a dagg Ibrahima ak naan paaka bi daggal yàlla ak naan bul dagg mu jël paaka ba dem ca doj wa foog ne dafa ñëwut muy nàmm paaka ba rëcc def doj wa ñaari xaaj ne ko yàlla naan paaka bul dagg yàlla ba mu ko examen ba xam ne kii nag summeeku na nag ci doomam ji pour jox ma ko ma remplace doq ga am xar mu tër rendi rek am xar daal di génn ñu ne xar moom mooy ma xar ma nga xam ne xaabil moom la jaamoo on diggante ma xaabil mu demoon ci kaw asamaan bu ñu la laajee fukki mala yi nga xam ne dañ dem aljana mala boobu ci la bokk amul ndey amul bàyyi baabul xel mi lañ ko laajoon imam Halim benn yow mooy ñëw ne kaay leen ma daane ko danaa ko laaj fukki laaj yoo xam ne yëpp lay xalangu bu ci daanoo ngeen xam ne la lépp Mamadou waxoon du dëgg bokk na ci laaj yi mu ko laajoon mooy laaj boobu ne ko damay laajte xar mi nga xam ne moo la jotoon Ismaïla ndax xam na ndey ak amul bàyyi mu ne ko amul ndey amul bàyyi bokk na ci mu ne ko waa asamaan juróom-ñaar lu koy hubbi mu ne ko laa ilaha illallah mu ne lu koy tëj mu ne ko weddi yàlla mu ne ko dëgg la Muhammad waxoon dëgg la de ana madinatul hawalin baabuha dëgg la de kon doo moromi gars yi ba tey kon Ibrahima yàlla nattu na ko ci alalam mu muñ ko ndax moom dafa dem di sàmm 4 téeméeri xaj la Ibrahima am ngir xeeb àdduna xaj bu ne mu ngi ko takkal ceinture goo xamante ni or la ngir xeeb àdduna rek malaaka yi ñëw tudd yàlla mu joxe sulus ba malaaka mi ñaareel mu tudd sulus ba pratiquement mu ne ko jëlal yëpp ma may la malaaka yi ne sama waa ji nag yàlla war na koo def xarit ci noonu la yàlla dëgg rek wa taxasalla Ibrahima xalila Muhammad du moromam xam nga moom xalil lañ wax Muhammad nag Habib mooy koo xam ne dalay jox te doo ko sàkku loo soxla mu jox la te doo ko laaj dem nañ ba ci Isra wa Mihraj ak gis yàlla Moussa fa ne ma laa bëgg a gis Muhammad yàlla ne ko kaay gis ma kee dañ koo xooloo doj kii nag maa kasabal fuaadu maa raa qaaba qawsayni aw adnaa lasper ak ñaari càq ya Muhammad déggee na ko borom bi te yënguwul yonent yàlla Moussa ñu ne ko xoolal doj wi feeñu fa lu toll nii xoli baaroom fa xara Moussa sa yi xar ba mu jugee ne sama borom tuum naa de moom xamoo ne ni nga mel de kon ñoom ñaar sataana ma baynahuma du moromam kon kii xalil la waaye kii Habib la xalil nag nga koy laaj mu may la Habib kaay ma jox la bala nga maa laaj kon du moromam kon Ibrahima ngi noonu yàlla nattu na ko mu muñ ndax yow jaam bi tuuti ndax doo muñ Ibrahima nattu nañ ko ba génnee ko dëkk ba mu juddoo woon aw nitam dafa yàgg nag génnee ko dugg ba ab yu jutoon xikma bu doy waar benn waaye dafa ñëw ci waa ji ne ko sama waa ji ndax yow xale nga wala mag nga mu ne ko amul solo de ndax am naa wér rek am naa wér xale nga ak mag la juróom fukki at ak fanweeri at soo fi amee ñaar fukki at di ko fajoo amul solo mu ne ko waaw damay laajte ndax yow am nga alal mu ne hay amul solo amul benn bor mu ne ko waaw ndax yow xam nga ay noon mu ne ko waaw damaa dëkkute samay bokk fa ma nekk amu fa benn noonu ndax dëkkuma samay mbokk transi ba leen kon Ibrahima dëkk gi mu dëkkatoon ay mbokkam moo tax ñu génnee ko biñ ko génnee nag ak wërsëg wa moo tax gis nga wàlli yu bu génnee dëkk rek tiital wàlli yi bu dëkkee dëkkal bu ñu ko robee dëkkal waaye fu mu génnee ci dëkk rek ay am na bi mu génnee ndeysaan bañ nañ ko ba yonent yëpp bu ñuy alak seen xeet dañuy génn yàlla door a alak bi Ibrahima génnee dëkk ba bekkoor du taw du wërsëg du xéewal du naataange du barke gars yi ñëw toppaat ko ne ko Ibrahima dimbali ñu ngi yàlla kaay sañ ci ba nga génnee dëkk ba ba tey jàmm amu fa
Ibrahima ne leen jeex na dootuma dëpp waaye nag jël leen juróom-ñaari nag a ngi nii bu ngeen demee seen juróom-ñaari téeni bu ne ngeen rey fa benn bu ngeen fa reyee benn ndox dana ñëwaat moo tax mag ñi bu ñuy gas leen di tuur deret kon Ibrahima nga noonu yàlla nattu na ko ba ko yàlla nattoo lépp mu daal di at mi yonentu yàlla Moussa yàlla nattu na ko ci ànd ak njiit lu bona yàlla nattu na ko lekk xalu safara moo waral yonentu yàlla Moussa dotom wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli ba mu toogee ak asiyatu ak Firawna sikkiñ bi daa guddoon ba buy dox da koy tënk mooy ki njëkk a defar ay beek di ko doxee Firawna mooy ki njëkk a boole ciment ak fer yaa Haamaan ubni lii sarhan tabax kon ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya wa hum 'an al-aaxirati gaafiluun kaasa Firawna gi tax yàlla di wax Firawna nag bi mu toogee benn bis jàpp sikki ñëpp Moussa jàpp sikki ne Firawna bippu bëri xooj mu am lu ko naqadi lool mu ne def koy rey soxna Ndey Asiya soxna si ne ko ku xàmmeewut jamra wa tamra noo koy reyee mu jaral ko mu dem indi benn xal ak benn tàndarma ñu ne ab dinaar Moussa bëgg dem jël tàndarma ba wala wurus wa Jibril pel loxoom mu jël xalwa teg ko ci gémmiñam moo waral nag mu ne yàlla arsilhu ma'i ridan mu ngi ci namoon Aaruna yónnil sama rakk ji ñi ne Moussa ko mag ñi ne ako mag fashab anta wa rabbaka ak sa mag ji fa qaatila inna huna qaa'iduuna ci suratu Maa'ida wa rabbaka googu mu fassiroon yi nee nañ wa rabbaka sa mag ji ndax rabbu doo doxaan ak moom fashab kon yàlla duñ ko ànd ak moom am ñu ko firee leneen nag ndax ñoom dañ daan tasiimal yàlla mu fassiroon yi ba mu jeex waaye li ci mën de xew rek yàlla nattu na ko ci njiit lu bona jéem na koo rey ba tàyyi waaye mënu ci moom dara yàlla musal na ko ca bu ko defee moom muñ na nattu ya waaye nag Firawna nag xéwal gi ko yàlla jox moom santu ca parce que bu la tegee nattu muñal bu la joxee xéwal santal kii saabir moo ko war muñ na kii saakir la waaye santut moo waral ki muñoon yàlla mujj na wëlbati bul ba kam taraku min jannatin wa uyunin wa sururin ñii gars yi doon ko waaras naa qawman aaxarina ñu doon seen place ya kon lu ko waral kii dafa muñoon yàlla muuñ loo ko kii dafa amoon santut yàlla toroxal ko kon Moussa muñ na saagaay Firawna Moussa muñ na dóori Firawna Moussa muñ na toroxali Firawna ba yàlla may ko nag ñu yónni ko ba ñu ko yónnee mu ne ko cam yow lañ yónni ci man yow nga sax na fii ay xat di sol samay yére di war samay daxaba ñëw fii tey ne yàlla ma yónni yow yàlla yónni la de wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta minal kaafiriin Moussa ne ko fa'altuhaa izan wa ana mina d-daalliin ba ma koy def ba ba xamoo ne nu boo laay jot de waaye daal yàlla ma yónni ci yow ba tey yàlla nattu na yonentu yàlla Iisaa ibnu Maryama ci jëmmi yàlla moom mi ngi oote yàlla ba naan inni abdullahi aatiniyal kitaaba dellu xaat ne damay wiral gumba juddu xaale bi isni damay wiral feebaru baras bi isni yëpp bañ ñu def ko yàlla wa unabbiukum bi ma ta'kuluuna wa ma tudaaqiruuna yëpp bi isni waaye nag ndeysaan ñii di nasaraan yi kaweel ko ba ne yàlla la dë ma daxatu nasara fi nabiyimi ñii suufeel darajaam ba ne doomi njaalo la mooy yahudi lahnatullahi alayhim ñi ne moom doomi njaalo la kon yàlla nattu na yonentu yàlla Yuusuf ci ay doomi baayam ñu dugal ko ci teen wa alquuhu fi xayaabaati jubbi la ko indi mooy inni ra'aytu ahada hasra kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li sajidin dafa gént fukki doomi bàyyee ak ñaar di ko sujjóotal jant ba mooy papaam di ko sujjóotal weer wa mooy yaayam di ko sujjóotal ba mu demee nettali paa bi gént ga paa bi ni ko xam nga gént gi lan laam yaay gën sa doomi bàyyi waaye nag laa taxsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidoo laka kaydan soo leen ko nettalee boroomi xam-xam lañ mën nañoo firi gént dañuy xam ne yaa leen gën te kenn bëggut ku la gën bu ko nettali de moo tax yonent bi nee na xéewal soo koy ut noppil ba mu faju istahinu ala hawaijikum bil kitmaani xaaral ba mu sotti nga door koo wax soo ko commencé wax ko gaa yi yàq ko de buñ xamee fa nga jëm doo yegg lii la yonent yàlla Yaquba wax Yuusuf kon moom tuumaal nañ ko nattu nañ ko ci ay mbokkam nattu nañ ko itam tuumaal ko njaaloo yàlla moo ñëw intervenir ci xale boo xam ne ma ngi ca laytaaye liir la ci yéemee bokk ci famille Suleyxa
ne mbum mi su fekkee dafa xar bàyyi ko ci kanam Yusufa kon da doon sakku soxna si xar ko bu fekkee ca gannaaw la nag fa doon ndaw sa su ko defee ndeysaan ndaw sa xëcc ko mu xar bañ gisee mbum ma xudda min duburin fa kasabat wa huwa mina saadiqiina su boobaa kon ñu ne kon Yusufa am na dëgg kon tuumaal nañ ko njaalo mu mucc ca yonentu yàlla Yusuf bi mbir ma soofee nag ki nga xam ne moo rafetal saxuwaayam di ko dundal di ko defal lépp nag wax dëgg yàlla gàcce dal na ko mbëggul gàcce ga nag bëri mu ne yow sama borom asinu ahabu ilay ma doon ñu dool ko ci kasa juróom-ñaari at ak lan jaay ko ne ab jaam la wa sarahu bi samanin baxsin darahima maaduda ak ñu tuumaal ko ci sàcc in yasriq faqad saraqa aqun lahu min qablu kon Yuusuf li yëpp tuumaal nañ ko mucc na ca wëlbatiku nekk président gannaaw bu mu nekkee ministère gannaaw bu mu nekkee dégg nga kuñ tuumaal sàcc tuumaal ko njaalo tuumaal ko dégg nga ak doomu bàyyam sànni ko ci kaso jaay ko ay dërëm yoo xam ne yu tuuti la yëpp yàlla natt ko ca ba mu muñee yàlla def ko premier ministre ba mu muñee yàlla jox ko nguur mu ilif àdduna ba yëpp kon ku muñ daal di muñ la ma ngi doon wax daal di ñëwaat ba tey yonentu yàlla ayub borom natt yu rëy ya tamay jiitu woon ko yonentu yàlla ayub yàlla fa ko mayoon ci xeeti alal yëpp buy gileem da koo doyal buy nag da koo doyal buy xar da koo doyal buy ay kër da koo doyal buy xaalis buy wurus yëpp da koo doyal ànd ak loolu nag alal ja xeexu ca kenn doomu baay yaag noonu yaag waa dëkk ba moom daal day jël di tasaare rek yiw wi yéeg ci kaw asamaan nag ci tiyaabooy ayuba xam nga iblis dara nëbbu ko ku yéeme la moom xam na ne du dee feeg nafxatul ula te day daw ci doomu aadama comme daw waaye deret mu gis ni kii daal tiyaabo ji yéeg bàyyi ko ci moom mu ne kii kan la ñu ne ko ku ñuy wax ayuba xiw wii de moom la mu ne xéwal gi moo tax muy topp yàlla bu ko yàlla na toomu ba ko mu dem ci yàlla ne ko yàlla damaa bëgg ndigal nga digal ma ci sa jaam bële gis nga lim lay sant nii di jaamu yàlla nii daa am jàmm rek su amee jaamu du jaamu yàlla su amee naqar du jaamu yàlla mu ne ko xiir naa la ci ay gileemam iblis dajale ak njabootam ne leen yàlla xiir na ma ci gileemi yonent yàlla ayub ana kan ci yéen moom ma mën a toroxalal ayuba ci wàllu alalam gileelam benn hifriit benn aji mbër ne ko akka ma caa gaaw yebal ma rek mu ne ko jox naa la ndigal dafa ñëw daal ci gétt ga wala ci gétt ya soppeeku calweer lu tàng bàyyi ko ci suuf rek dugg ci bakkani gileem ga gileem yi yëpp daanu dee seeni sàmm tamatoon na juróomi téeméer daanu dee mu dem ci ayuba di xool ba xam nan lay def bi mu ñëwee amee meloo sàmm wala benn expert mu yore wala comptabilité ñëw ne ko sa mboolem gileem yi moom yëpp dee nañ sàmm yi leen doon sàmm yëpp dee nañ fekk ko muy julli mu ne alhamdulillah yàlla maa ngi koy sant lam jël moo ko moom moo ko joxe woon lillahi ma ahta wa lahu ma axas mu ne ko yàlla sa jàmba de dafa dese alal rek soo ma digalaatee ci yeneen gàtt yi ci des dana weddi de mu ne ko demal digal naa la mu yebalaat waa ji mu dem ba mu demee ca gàtt ya ca nag ya soppeekuwaat ca lu weer dugg ci seen bakkan yëpp daal di dee ak seeni sàmm mu soppeekuwaat benn expert wala comptabilité ñëw fekk ko muy julli mu ne ko nag gàtt yee desoon yëpp dee na seen sàmm ya dee nañ ayuba ne maa ngi sant yàlla moo ma ko joxoon te yëgu ma su may dem du ma ko yóbbaale moom ko loolu ko ne sant naa yàlla mu dem ci yàlla ne ko yàlla alali gàtt yee jeex na léegi nag la des mooy njaboot ga ak kër ya gis nga njaboot dafa jóge ci nit de ñoom bu leen ñàkkee rek dana weddi yàlla mu ne ko yebal naa la ca mu dem ci étage boo xam ne ak njabootam ci lañ ne ab building bi mu egsee def ko rendre terre étage ba yëpp daal di juur muy soxna ya muy doom ya muy ustaas yi doon jàngale mboolem ko fa nekkoon daal dee la ci yéeme mooy iblis dafa gaañuwaale non beneen affaire la iblis bi étage bi daanu dafa xaañuwaale moom di naaj ñëw nag ndeysaan te big bi ab ustaas la ñëw ne ko sama waa ji man de wax dëgg maa ne woon ci xale ya de waaye daal njaboot ga dee nañ taalibe ya dee nañ étage yëpp daal nan melu na fekk ko muy julli ayuba ne inni masaniya durru iblis kontaan daal di tëb uti yàlla ba muy eggat yàlla ne ko ayuba kooku iblis la de yàlla bu ko yàqal de mu ne kon yàlla maa ngi lay jéggalu maa ngi tuub
bi mu ñëwee nag ndeysaan mu ne ko léegi nag xalal ja jeex na gàtt ya jeex na njaboot ga jeex nañ léegi jëmm ja ebal ma ca moo tax mu lay sant daa am wér rek xam nga sihaatu taajun ala rasil asiha laa yaraaha ilal marda mu ne wér mbaxanaam kippé la bu nekk ci kaw aji wér ku feebar rek koy gis billaahi bala ngaa xam ne feebar a métti wér a neex nga feebar waaye en tant que feebar doo xam njëgu wér waaw loolu la waa ji wax hakim bi mu ne ko hebal ma ci jëmm ja mu ñëw fekk yonentu yàlla Ayuba di julli mu wal bakkan ya bi mu ko walee mu def ko tàngat Ayuba jëmm ji commencé di génnee ay picc Ayuba jëmm ji di génnee ay taab mu di ko xasan ba nga xam ne léegi ndeysaan wéyee ña ngay dam mu jël ay bant di ko xasan ba commencé di xesaw ñi ko gëmoon di ñetti kuréel ñëpp bàyyi nañ ko rallié wuñ nag waaye xesaw na léegi wucc nañ ko fa dem waaye nag rallié wuñ jabar yi moom ñaan nañ ko baat ba mu des kenn Afrasim bintu Sulayxa di doomi Yusufa ibnu Yaquba gis nga Sulayxa mi doon sàkku Yusufa mujj na ko takk bañ am doom jooju mooy Rahmatu moo tax ñu ne mag ñu ne booy takkal ku baax moom rek moo des ca soxna ya ndeysaan di ko soutenir di ko dimbale waa dëkk ba génnee Ayuba dëkk ba ndax fi ne ñu ne ma ngay commencé xeeñ bi loolu amee nag ci la ndox nag inni masaniya durru wa anta arhamur rahimina fastajabna lahu fa kasafna ma bihi min durrin wa atayna ahlahu mislahu ma wa rahmatan min indina yàlla nag ne ko wax dëgg yàlla examen nañ la ci côté mu ne nag nga daal di at mi léegi daal Jibril demal ma ca àll ba boo demee urkut bi rijlika asa muxtasilun baridun wa sarabun boo demee na nga këddaa sa tànk benn sew ne dana génn boo xamante ni dafay tàng jër boobee na ca sangu beneen sew ne boo këddaaxee dana génn boobu dafa sedd mu naan ci moo tax sëriñ si di tàngal saafara xam naa dégg nga waaw loolu mooy indi loolu mu ne ko bii daal bu ci naanee feebaru biir bi dana dañ bii bu ci sangoo feebaru kaw bi daal di bañ yàlla mu ne nag gannaaw bu ma ko defee loolu mu nekk sangat ci moom gis nga de alxataaya tujlabul balaaya waaye balaaya tujlabul xataaya nattu day indi may waaye may day indi nattu léegi am nag may yàlla teg ko nattu mu muñ may ga ñëw gën a pirati gis nga yàlla bi mu koy mayaat xam nga juróom-ñaari doom la amoon yàlla bi mu koy mayaat da ko ful def ko 14 am ñu ne déedéet benn jabar ji rek am na 26 doom gis nga fa mu daan weer tàndal ma ja yàlla dafa def ñaari ngelaw ñu ñëw fa mu daan weer tàndal soppeeku ay or ak wurus ak xaalis gis nga gileemam yi yàlla da ko fulaat mu gën a bëri lam amoon lu ko may muy muñ tey nag boo fi amoon alal ñàkk ko diw de moom a liggéey nga dem ci ab sëriñ muy de waaw dara dañ laa liggéey de sa doomi bàyyi jële de sa nangam la mu jàll yu nga dem di liggéey ngeen di liggéeyante rek kenn xamut jël sa alal di yàq ànd ak am bàkkaar yàlla mooy tege nattu kenn mënta tege nattu ku ma yow yàlla mooy joxe xéwal kenn mënta joxe xéwal ku dul yow yàlla daal bu ne am kenn mënu koo tourné yàlla bu jëlee kenn mënta fexe ba nga am mu jeex gëm-gëm boobu nag moo ñu të kon yonentu yàlla Ayub yàlla nattu na ko ba ko yàlla nattoo nag muñ na nattu ba yàlla indiwaat ko xéewal sallallahu alayhi wa sallam sangu-sang yi yàlla nattu na ko bañ génnee ko ab dëkkam yàlla nattu na ko bañ bëgg ko rey ay yoon jox ko tooke yàlla nattu na ko saaga def nañ ko yàlla nattu nañ ko tuddee nañ ko njabarkat yàlla nattu na ko tuddee nañ ko waykat yàlla nattu nañ ko tuddee nañ ko gisaanekat yëpp yàlla mooy danooseel boppam di dindi kufaaru Quraysh dañ ne Muhammad saahirun yàlla ne déedéet wa ma alamnaahu shi'ra wa ma yanbaqi lahu Muhammad xamaluma ko way taw yombut kon ci la ñu xamee ne que shi'ru jëfe na gaa yi ne Muhammad jabarkat la de yàlla ne wala yaflihu shaahiru haysu ata Muhammad de bu demul aljanna kenn du fa dem ndax moo tax ñu bind aljanna kon du jabarkat di gaa yi ne Muhammad gisaane la mu ne déedéet maa interprétam wa ma yantiqu anil hawa du wax ci bànneexu bakkanam gaa yi ne kii kàcckat la rek mu ne leen man mi xam démbam xam tayam te xam naa ne di wax lu dul noonu wa ma ataakum rasul faqusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu koy leer na kon du fen gaa yi ne Muhammad de ab sàcc la rek yàlla ne la ma kaana li nabiyyin an yuqala wa man yaqlul yaati bi ma xala yawmal qiyaama xarit Uhud dafa am benn mbàjj bu xonq bu réer ñenn ci yóor yi ni boo dee Muhammad ko sàcc de yàlla wàcc ay yu weex tàll ni déedéet nag
ab yonent moom du sàcc yowmal qiyaam boo sàccee camion da ngay ñëw camion ba didi ci sa dox gi nga naan kay xettali ma Muhammad ne du ma la xettali de dafa naa ne ci àddina sàcc baaxul nga sàcc ak gétt yowmal qiyaam lu gétt ga bëri da nga ko xenu nag ya di boom ci sa kaw Muhammad nga naan Muhammad xettali ma dama lay tontu bu keroog ñëw gudde waaye mënu ma laa xettali waxoon naa sàcc daa araam nga këpp kees ñëw xaay ba di xotong yi may la saa waay du ma la xettali de kon Muhammad du sàcc mu dem di séddale màng naafiq yi ne kii de manduhut am ti dëre moom du jaar yoon fay seet ay xaritam rek ay saabaam jox leen ko yàlla ne wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati fa in u'tuu minhaa rudduuhu wa in lam yu'tuu minhaa isaam yasqutuun ñoom daal dañ lay ayibal booy séddale asaka wala ngay séddale màng koo ci jox daal mu ne tekk koo ci joxut mu ne man manduhut kooku bu leen déglu am na koo xam ne moom bu ko may bës xemu ca di ay soxnaam ñëw ak ka doy waar ay soxnaam ñëw complot ko toog kii ne man lii laa bëgg kii ne man lii laa bëgg man daal du ma dem te joxoo ma nangam koo xam ne mooy xayru rijaali moo tax ñu bind la sa baay moo koy tax di nokki sa yaay moo koy tax di nokki koo xamante ni sa baay moom def na ko nekk na jaamam nga ñëw ne ko daal mu am mat lii daal du am yàlla ne waa qul li azwaajika in kuntunna turidna llaaha wa rasuulahu wad-daaral aaxirata fa inna llaaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziiman bu fekkee duñu ne mu àdduna kon kaay leen ma booyal leen bu fekkee ngeen ne mu yàlla too leen àndam gars yi ne kon nag tànn nañ yàlla kon jafe-jafe ñëpp lay dal kër gu xas ñëpp lay dal kon yàlla teg na ko nattu kër yàlla teg na ko nattu soxna yi faatu yaa teg na ko nattu njabarkat nee nañ ko yow Muhammad gisaane kat nga nee nañ ko yow Muhammad waykat nga nee nañ ko Muhammad fenkat nga jox nañ ko tooke bëgg koo rey génnee nañ ko nag dëkk juddu mu bàyyi ay béyam bàyyi fa léppam dem Medina bàyyi leen fa kon nattu ku ne lay dal kum dal rek référence yonent yaa ngi nii nga xool ci ñoom référence ci ñoom xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee gars yi sonal ko lool mu ne ku am kër ndey xam nga kër bàyyi xaaral ma dem Taïfa ba xam foofa dana tane ba mu demee ndikiti hoo daw ak daay tabbi jënn Maodo nee na waaye daal daay la doon daw waaye ak jënn ci la tabbi ba mu demee ñu bàyyi boole koog ñett ñoo xam ne ñu ñàkk kilifa lañ yemuñu ca Muhammad am fa weer di oote gëmuñu ko yemuñ ca ñu boole koog xaj ya boole koog dof ya boole koog xale ñu réer ñu koy sànni ay xeer ba naccal nañ ko wa at mu ashaqa ilal xadami ndeysaan bi loolu amee nag Muhammad dafa taawu deret ja malaaka mi nga xam ne moom lañ dénk doj ne cëpp Taïfa ne ko Muhammad sa borom nee na in siita siitu malaaka mi dénk ngelaw ñëw ne ko Muhammad sa borom nee na in siita siitu mooy bu la neexee ñi la def nii ñu far asam ak seen àdduna Muhammad ne malaaka mi allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuuna yàlla jégalal ñi dañ maa xamut te yàkkamti huma bëgguma lu bëri xamal nañ ñi buñ ma gëmut seen doom danañ ma gëm wala seen sët gën ma yàkkamti huma xeebu ma malaaka mi ne ko Muhammad yow yaa gën Moussa de yonent yàlla Moussa noonu rabbana atmis ala amwaalihim mu ne ko maa ko war a gën mu ne ko yaa gën noo de moom de noonu na rabbi laa tasala de minal kaafiriina la yaaram mu ne ñii maa leen war a gën kon référence bi ñuy jëlee ci yonentu yi nañ xam ne kon dañoo war a muñ koo xam ne yàlla may na ko maqaama boo xam ne ki la tooñ bu la neexoon mu far la léegi yonentu bi ne ne ki gën a tar ci yéen nattu mooy ki gën topp ko gën te jëmm judul feebar amul yiw xalaat judul yàqu amul yiw ndax nattu mooy wàll gëm yàlla kat yonentu saa sallam nee na ki yàlla teg feebar mu binni ni ay sabbal la ki nga xamante ni mooy xaacu di jooy kooku tëhlil la ay nokkatam yami nokki kooku sarax la ay nelawam ca lal ba ay jaamu yàlla la ay wëlbatikum yuy ci wàll jëm ci geneen wàll mu ngi mel ni kuy xeex yoonu yàlla hadis boobu daylem yi moo ko solo ñunentu bi nee na asakir wa sabir huma fil janna ñaara ngi nii di sëy kii daa taaru lool kii ñaaw lool ku taaru ki saa bu xoolee ku ñaaw ki rek naqarlu wi ci boppam ku ñaaw ki saa bu xoolee ku taaru ki rek sant yàlla mu ne ko saa waa ji saa bu xëyee di ree mu ne ko waaw looy ree mu ne ko waaw damaa xam ne ñaar aljana lañ jëm mu ne ko waaw man yàlla ni mu def ni ma ñaawee ak yow ni nga rafete yàlla jox ma la man damay sant rek yow nag ni nga muñ rek asakir wa sabir huma fi jannati addis la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yàlla jox jabar ju bon nga muñ ko nam gën a rafetee sooy dee dem aljanna safaan ba ku yàlla jox jëkkër ju bon joo xam ne dépense du mat koo xam ne fa lay saaga
koo xam ne da lay dóor koo xam ne du la dimbale koo xam ne da lay dumóoyu nga muñ ko booy dee dem aljana waaye muñ gën a mooy problème bi. Seydou Hassan ci jamonoy xilaafaam dafa am benn waaye bu ñëw ne kii daal danaa ko nattu ba xam jikkoy maamam moo nekk ci moom bi mu egsee saaga ko ci digg Hassan noppi rek mu baamtuwaat saaga wa Hassan ibn Ali noppi rek ba muy ñetti yoon mu noppi rek mu ne ko gis nga Hassan soo ma saagaa benn yoon man danaa la saaga téeméeri yoon Hassan door ko tontu ne ko man soo ma saagaa téeméeri yoon benn sax duma la ko saaga rek waa ji ndeysaan boofu ci ay tànkam commencé koo fóon ne ko dëgg nag ala xulqi jaddika sallallahu alayhi wa sallam ji koy sa maam dëgg nga am sa maam nii daan jëflante nit ñi walaw kunta fassan xalisal xalbi lan faddu min hawlika yàlla ne ko boo xuuñoon naqadi deret kenn du la gëm waaye sa mbaax gile sa jikko ji tedd ji moo tax ku la bañoon sax bëgg na la te yàlla tax kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam loolu daan diglee ci muñ soo ko defee am na fayoor yoo xam ne moo ciy juddoo su fekkente ni muñoo nag am na ay gaañ yoo xam ne moo ciy juddoo képp ku yàlla teg natt te muñoo ko asamaan si féetee suuf téeméeri junne malaaka yëpp dañ lay rëbb ki nga xam ne yàlla fa koo teg natt muñut ko xanaa di wax rek comme yàlla mayu ñu nawet waaye yaa ngay dund ba tey am na koo xam ne ba tey amul bor fi nga toll sa papa ba mu fa tollee amutoon li nga am bàyyi la gën a ragal yàlla gën laa mokkal alquran gën laa xam yàlla gën laa mandu gën laa fegu gën laa xam kan mooy Seydina Cheikh wala Sëñ Touba te kat nëtus yow nga am li nga am ci ay at di dawal oto xam nga kër xam yenn ñi compte banque waaye di tawal yàlla rek mu ne billaahi kii def lii téeméeri junne malaaka ci kaw asamaan su jege sii ñu ngi koy rëbb asamaan su ñaareel sa ñaar téeméeri junne ña ngay rëbb waa ji nga xam ne day déjjatu wala ki nga xam ne day ndiggatu am na koo xam ne jaamu yàlla gum def ci guddi bu xëyee wax ko sumaa gi nga jàng ci ndax dari yu ñu ne sàcc bi mu ñëwee ci kër gi démb de ñu ne nga ne booba de maa ngi naafila booba de maa ngi jàng alxuraan loolu mooy suma yàq nga tiyaaba ji amatoo dara mu ne képp koo xam ne yaa teg na la natt mu ñëw ko xanaa di wax wala di déggatu bexe boo nga dem nettali ko sa xarit wala sa mbokk te tawatoo ko yàlla yaquba inama asku basi husni ilallah soo ko tawatee yàlla ayib waaye tawat ko ab jaam na wan ne yàlla daal li ma teg daf ma naqadi mu ne ñetti téeméeri malaaka dañ lay rëbbu bu fekkee asamaan su ñeenteelee dañ koy ful ñeenti téeméeri malaaka di la rëbbu bu dee asamaan juróomi téeméeri malaaka di la rëbbu bu fekkee asamaan juróom benn téeméeri junni malaaka di la rëbbu asamaan juróom-ñaar téeméeri malaaka di la rëbbu lii ku ko am mooy ki nga xam ne yaa teg na ko nattu ba muñul ko kon bu la yàlla tegee nattu ak lu mu rëy rëy muñ ko su la joxee xéwal nga sant ko ki nga xam ne muñut safaraan koy xaar ki santu xéwal gi ko jox safaraan koy xaar léegi nag ki nga xam ne yàlla jox na ko xéwal ba pare nag mu daal di ko sant wala mu jox ko natt mu muñ ko fayoor gii la ko yàlla fayee ñu ne ko ban ak ban la ko yàlla fayee ñu ne bu si njëkk ki nga xam ne yàlla jox na ko xéwal bi mu ko joxee xéwal ga mu daal di sant subhanahu wa taala dana ko jox aljanna buy dee rek aljanna nga koy xaar benn ba mooy ki nga xam ne yàlla teg na ko nattu mu muñ nattu ba su boobaa nattu boobu yàlla dana ko sensé xéwal goo xam ne gu mat sëkk la ñaareel ba bu fekkoon ne ku gëm yàlla nga yàlla dana rafetal sa imaan yàlla defal husnul xaatima ñeenteel ba ki nga xam ne yàlla teg na ko nattu mu muñ ko meru ca yàlla dana ko fay ñi ko bañoon ñëpp bëgg ko yàlla dana ko fay bépp jàngoro ci moom bu nekk ci moom mu yëkkatiku juróomeel ba ki nga xamante ni ne yàlla natt na ko mu muñ ko yàlla dana ko sopp nit ñi danañ ko sopp juróom-benneel ba yàlla dana ko defal tamkiin sax ci àdduna jekku àdduna yàlla dana ko defal juróom-ñaareel ba ki nga xamante ni yàlla natt na ko mu muñ dana texe dana mucc ci safara juróom-ñetteel ba ki nga xam ne yàlla natt na ko mu muñ yàlla dana ko musal ci tiin mu màgg ma ci yawmal qiyaam xel ma day dal juróom-ñeenteel ba képp koo xam ne yàlla teg na ko natt mu muñ ko yaa ngi ci mandarga moo xam ne boo ko bëhut da nga am mujj gu rafet incha allah fukkeel ba yàlla dana jox ànd ak yàlla inna allaha ma sabirina fukkeel ba ak benn yàlla dana ko yërëm malaaka yi dañ ko yërëm di ko ñaanal rahmatu di ko ñaanal salaam ba ila ma sha allah kon kat muñ nattu am na solo waaye sant xéwal am na solo asakir wa sabir uma fil jannati kon kat nañ bokk muñ nattu yi waaye nañ bokk sant xéwal yi ñu yàlla jox ñun nag sant xéwal lañ mënut nattu itam bu ñu dalee duñ ko muñ dañ ko fexe ba riix ko jàmbur
yàlla def na nawetab daaw am lool doo dégg baykat boo xam ne daaw dana wax ne am naa nawet day xaal ba ren mu soog a sant nawetu daaw nawetu ren bii nga xam ne yàlla def na lim def nga jël engrais bu doy sëkk ndox mu doy sëkk bay ba tool yi baax lool yàlla def lam def santal yàlla. am na koo xam ne yàlla yóbbu na ko yàlla mu fu ci ngay dund te yàlla gémmiñ gu mu xar def ci lu mu dund te gis nga fi nga tolloog la nga am sa maam ba mu fa tollee amu ko woon te dafa mu ñëw ndagal yàlla yow ngay tawat yàlla guddi di tawat yàlla bëccëg ndax yàlla lim la sant yaa ngi koy def dàq mooy yàlla dàq tawat yàlla dàq jëw ba pare nag yàlla li nga bëgg mu defal la ko munta ne suñ bëggee yàlla luñ ko sàkk mu defal ñu ko nañ def ay ndigalam di bàyyi ay teneem buñ bëggee nekk xaritab yàlla loolu la ñuy def doomu aadama ji bu dee sa xarit la soo ko ñaanee mu may la xaritu yàlla des na ko jëf nag ak risaala moom yuti ma ne saaw waaye amaa nag xaritoog yàlla wala xaritoog jaam soo ko amee soo ñaanee mu may la te loolu jàngale nañ bunt yooyu nañ ci dem tabaxi tawat yàlla tabaxi tawat jaam nañuy ñaan yàlla te bañ a ñaan jaam xale yi nañ góorgóorlu ci waajur yi comme ni ko papa daam waxee gis nga xale yi yàlla moo leen nattoo di dëngee waajur te waajur yi nga xamante ni ñoo leen ilif waajur yi la war ci bàyyee defoon nañ ko benn kër ngay dem benn waxambaane lépp impact tey kër goo xam ne juróomi waxambaane dara sa tuur bàyyi junne lañ amoon tabax jumaa takki jabar yi indi tey nag xale yi ay millions lañ am mënuñoo jégal kër yi lu tax ki war a jiitu lañ jiitalut waajur mooy fondement sëriñ mooy finition ku mu ci ñun la ngay wax ni sëriñ la sëriñ mooy koo xam ne mooy defar sa xaal defar sa jikko waajur nag mooy waajuru deret kon waajuru ruuxu ak waajuru deret moo am su boobaa nag boo demee kii mooy defar sa xaal kii mooy defar sa deret kon ñaar ñëpp nang leen baaxee waaye yàlla fa ne nag njëkki ël kii soo ko dem ci kële kon nañ góorgóorlu ci waajur yi nañ góorgóorlu toppatoo suñuy sëriñ nañ góorgóorlu suñu diine waaye caaxu jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen waa daairatu sababi xiyaari naasi firyatun amanu bi rabbihim wallahi asaabul kahfi la yàlla waxoon nangu nañoo dee ngir seen diine nangu nañoo dee ngir bëgg seen yonent nangu nañoo dee dem aljanna wucc fi àdduna bi lu leen ko mayoon mooy xale yu tooy xepp ñu bëgg leen ne mooy yoon yàlla ñu ne ñun yàlla ñu gën a lépp xale yooyu mooy xale yi yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel leen kon bu ñu ootee teg na ñëpp teg buñ ne nañ def nangam ci dëkk bi na ñëpp ñëw loo xam ne boo defee mu dem boo deful mu dem defal bokk ca jërëjëf ga tahubul watani min al imaani waaye nekk ci dëkk bu ñuy cotiser doo cotiser nekk ci dëkk doo ñëw ci dëkk ba nekk ci dëkk doo tabax ci dëkk ba nekk ci dëkk yow daal ànd ak jàmbur yeneen neex rajulun bila aqin ka yaminin bila simali loolu imam Ali wax waaye sans ay mbokkam ku tuuti lay doon waaye man nag nit ay mbokkam lu tuuti day rëy ndeyjoor bu amul càmmoñ bu amul ndeyjoor moo ko gën a bon kon nañ góorgóorlu suñu dëkk jërë ngeen jëf yéen waa daayira bi yàlla yàlla fay leen yàlla yàlla kàttanal leen may leen ay milliards ndax yàlla bu leen joxee milliards ngeen def ci dëkk bi yàlla may leen ay milliards kuy jógee Dakar bëri ak 4x4 bu ñëwee dugg ci état sam bu demee Dakar dugg ci état sam yàlla mën na ko yàlla def sëriñ si ngeen warlu leen ko te yàlla tax buñ ko amee ngeen am xaalis de waaw gone yoo xamante ni bëgg seen dëkk nekk xale bu tuuti bëgg yàlla xale bu tuuti bëgg waajuram xale bu tuuti bëgg sëriñam bu ngeen leen ñaanalee ñaanal seen bopp warlu leen comme na maam daan warlulee yàlla fay seen haajo ci saahir ak ci baatin ñu ngi sant nag suñuy mbokk yi nga xam ne ñoo ànd jógee tey ba mbayeen yàlla fay leen yàlla barkeel leen ab dëkk bu imaam ñëwee borom dëkk ba ñëw dëgg-dëgg jàngalekat ba ñëw taalibe yi ñëw kenn desul ca dëkk ba yàllaa leen ko jëra yàlla fay leen ñu ngi xaasal suñ mag di taawu suñ daara suñu xeboone mooy alaaji Mbàkke Mbay ndax bañ demee di jàngi moo taxawoon ci pegg sëñ ba lu ne mu di ko defal indi na otoom indi njabootam def ci essence yàlla kàttanal ko barakatul Qur'an ñu ngi xaasal nag te waroon a jiital mooy suñ xalifa bii yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér yàlla yokk ay ijaabam am na ko waaye yàlla na yokk ku ñaanal yàlla na nangu yàlla na yàgg ci xilaafa gi barakatul Qur'an yàlla jox ko maqaamam maamam yàlla jox ko maqaamam kun fa yëkkun yàlla mën na ko ak bépp njabootam bi barakatul Qur'an sëriñ ñu ngi lay sant di la gërëm ndax ñoo waroon a dox ay kilomètres jël xaalis jox la sa toroxlu sa bëgg yàlla sa xam li ngay def ak roy yonentu yi roy say maam moo tax nga bàyyi ko fa nga bàyyi ko naaj wu tàng wii yoon yu naqadi yii wax dëgg yàlla nga xus lépp te boo tëddoon fa nga tëdd tedd kon jërëjëf yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla barkeel yàgg fi lool te wér
yaag sa njaboot yëpp na yal na yàlla fay leen bi barakatil Qur'an. Ibrahima Sarr ñëw na ànd ak ñun ànd ak otoom def ci gasoil yal na yàlla fay ko. Babacar Bey bëgg lu baax ñëw na ànd ak otoom def ci gasoil yal na yàlla fay ko. Ousmane Diagne bàyyi ko ba Kër Laay jël na fi kàddu yal na yàlla fay ko. maire bi ñu dal maire Fatou Diop ñu ngi koy ñaanal moom njabootam yal na yàlla defal leen tawfiq defal leen taysiir. jigéen ñi Taïba yëpp ñëw nañ góor ñi ñëw nañ duñ leen fàtte waa sañ ci Mamoud ñooy ansaaru Taïba yal na yàlla dimbali leen kàttan na leen Ibrahima kàddu yi rafet na lool yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel dangaa baax rek waaye wax dëgg yàlla ñun lañ la defal bëri hut sa góorgóorlu mën a may la nga am yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel la ànd naag Modou Xaale ak waa sañ ci Mamoud yëpp nag Alaaji Babacar Ndiaye imam nekkoon ca daara ja baax lool su la gëjee dégg woo la su la gëjee dégg nemmeeku la yàlla teg na ko nattu ba tàyyi nag waaye nag bëgg-bëgg yàlla la suñ doon wax ne te du ñàkk teg yi nañu wax ne yàlla fa tële xarit yàlla képp koo xam ne xaritam la dana teg lu métti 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 asadukum bala an amsal kon mënta ñàkk saaba yi ku ci tuubaan amoo nattu ngay wax ne sama tuub yàlla nangu ko yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla kàttanal la imam Dramé macha allah arab yi neex na jaar na yoon wax ji rafet na yàlla na yàlla fay la naka noonu borom dëkk yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla kàttanal la yàlla defal la jàmm defal la tawfiq bi barakatil Qur'an ñi ngi nuyu di siyaare nag organes yi nga xam ne ñoo fi ñëw lu mel ni Taïba TV yal na yàlla fay leen yàlla may leen télé Diine Ji FM yal na yàlla fay leen yal na yàlla kàttal leen ak yeneen rajo yi nga xam ne ñu ngi fi te xamuñ seen i tur yal na yàlla fay leen kuñ tudd daal làmmiñ wala waaye xol ba tudd na la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngeen daal ñu wax. yal na yàlla guddal fan yal na yàlla